waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ñu fi nekk ñëpp. surtout les autorités. nga xamante ni mooy les hommes de tenue. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di kontaan ci li ñuy taxawoo bagages yi. macha allah di nuyu Diène di nuyu Salif di nuyu ñëpp di wax nag waa CNG. waaw di wax lu leer. taxaw nañ di wax. waaw saa kay sëgg di la xam dóor ma. waxu leen dara. sotti na ma saw. waxu leen dara. ba leen di wax nag man su ma defee ngeen xam ni damaa fay. dam leen koy wax nag de. yéen a ngi toog sotti na ma saw taxaw nañ di wax di tëkkante mu yëkkati loxoom dóor ma. du ma ko dóor nag signature bi di yàqu du ma ko def. du ma ko def parce que signature moo ñu fi indi. appelé si waay. mun nañu wax mun nañ tegante dënd mais kenn amul droit dóor kenn moom yëkkati na loxoom tegante nañ dënd yëkkati na loxoom dóor ma moom bi mu dóoree xam na ne lu wow koomu la daal lu wow kooku lu xeere lu dëgër këj fii la dóor xoosuwul bënnul dara lii yëngalu ko def na ko nag wax naa leen ko man nag su ma defee xam leen ni liñ ma def laa fay dam leen koy wax beneen bi samay lunette wadd na jox nañ ko jël na ko dénkaani na ko ay nitam garaaw lunette yi dafa cher Cheikh Mourou Kara moo ko mayoon ay carrera yu wow koŋ ñoogu mbay xam na li may wax boo bëggee nga jël ma may la coow de jib sëñ Fall mais li may wax nag Mourou Mbaye maa ngi nuyu loolu rek laa amoon ci lu may wax quoi maa ngi nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di nuyu fu ma jógee nga xamal ni pala bi cuun ñun waa Grand Yoff du ñu ñëw signature moom di ko yàq loolu xanaa keneen di bëri mais man Zarko xanaa ma bàyyi mais loolu du mës a am sama signature kii mu neex ko mu naqari ko dañuy bëri ndax daf may yoreel te man njaago laa bu ma yoreel danga may fay dama koy caw moom xam na loolu parce que Serigne Saliou Mbacké dama koy caw bii billaahi dama koy daan kii Sa Thiès nuyu nañ la. leer laa lay wax nag Mamadou Zarko balaa ngay nuyoo même ma nuyu sama buur géwél acca mënu ma wax ba pare te du ma nuyu buur géwél nuyu nga ku fort. di kontaan ci moom bu baax lii la ma Sa Thiès romb comme ma. ndeysaan. waaw Gris Bordeaux defoon na ko waaw. yow am nga ko la fayul noppee teel di kontaan aussi tamit ci Ndakaaru bu baax a baax fukki penc yeeg ñaari cëddéel yàq jëf nguy salaat xor mbot ñu ngi woo ñëpp sama mbokku lébu yi ñu ngi sàkku ñaar di leen woo ci làmb ji nii ñu ñëw jàpp ci waa Koungheul waa Maka Yop waa Port Ndramé waa Missirah waa Gambie surtout Jabel ñu ngi koy woo si làmb ji ñoom instant ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si làmb ji ñu ñëw jàpp ci bàyyiwuñu kenn di wax nag aussi Mamadou Lamina borom Gambie waaw ñoom Ndeyne Fall ñu ngi leen di tàllal loxo ci làmb ji Serigne Jatu Tambédou ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci làmb ji di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff macha allah di nuyu aussi sama soxna bu baax a baax di nuyu sama yaay di nuyu sama maam Boy macha allah Sa Thiès ñu ngi lay nuyu. waaw gannaaw dañu mosul ci seytaane ñu ngi sant yàlla bu baax di julli sant bi di jiite ci kàddu bi ñu gën a àdduna ñëpp yàlla yërëm Gaañ toog leen ngeen noppi yéen ca bañ. ñu tëdd hôpital yàlla yëkkati leen ñu caa fii di ginnaaw yàlla leen caa fii di kanam di nuyu ñu fi teew ñëpp ñu ko tàmbalee ci promoteur bi waral yëfi Baye ak membre bi yëpp di staff am encadrement am ak kilifaam Aziz di nuyu sama gars yi ma àndal ñoom ñëpp di nuyu policiers yi di nuyu mbër yi fi nekk yëpp. di nuyu
Dieng di nuyu Adjuma Diallo. di nuyu Faram Bour Modou Mbaye. waaw di nuyu waale aussi ñi muy wax noonu rek te mënu leen a jot. muy Jabel ak Néna Fall ak Sadio. di nuyu waa Gambie gi yëpp. waaw Andaw Pape Mama Moussa Fall Sëñ Boy Mabas aussi maa ko ci boo nga xam ne ñoom ñëpp pare nañu aussi tamit di gërëm nga xamante ni mooy Mbaye Touré. waaw dañ doxal ba ci kanam daal. élément bii ñu dawal léegi dañ ko. man may jox li ma moom man Balla laay xaar du ma ne kii. Salif boo seetaanee image yi ñoom lay fàttali ba pare nga tontuwaale li mu wax. ah lii li mu lay fàttali lii de lay fàttali ko ba ma naan foofu moom rek. foo. ah bëri mi ko xam mu foo jàpp wóor la noonu ma nga ñëw daal. waaw. kon kii su ma amul fu ma jàpp wala ma jàkkaarloo ma ko kooku lu mu fu mu jëm. dañoo bokkul dara maa ngi moom ci palmarès su làmb nee naa la maa ko victoire. moo ma ko defet maa ko ëpp adversaire yu king yi ma bëril maa ko daan ki ma daan kon war maa bëri wax doom ñamaat ñafaat dolliwaat yàlla rek moo ma day seet. bëreeg moom moo gën a yomb ñu ma dem bëri ñëpp. billaahi bëreeg Zarko mi. billaahi moo gën a yomb ñu ma dem bëri ñëpp. Fadam. jërëjëf Saliou bu dee wax dina xarit dama sax dinaa ko déglu. c'est pas. Sa Thiès est-ce que yow ak Zarko xam ngeen ni ko combat bi mooy seen examen mooy Sa Thiès digganteem ak Modou Lo dafa dépendre ci combat bi contre Zarko digganteem ak Balla Gaye 2 dafa dépendre ci digganteem ak Sa Thiès. vrai examen bi loolu lañ ci wax. examen la. moom mooy mag. ah. ku la mag moom mag. nu mu la magee. ah ñu génn 40 ans. combat bi 2 ans la. moom maa ngi mag ni nga ko tontu moo gën buur kii yéen ñaar a maase. ah. ay ay ba bis ndax waay. Rasulullah. sama dégg mën sax yi nangu. léegi Zarko tontu leen ci laaj bi. Zarko wuy leen ci question. mooy examen la tontu na. tontu nga ma. Salif léegi loo wax. bu dëgër bi la. dama lay ko woni bagal sa jagi mi jaga sa jagani mi jaga sa mera sa mera balam sini nangi ma yo sen ma be njaltu sini nangi ma yo sen ma be njaltu na weli. dara leen promo toogal rek dellu rek doo ko ci. Saliou tontu ci question bi. waaw ma ne man aw ma lu may tontu aw ma lu may appuyé ci kii nawloo ma ko ci li may dund nawloo ma ko ci li may bëri ma ak moom. ah da nga jël ma. da ko li ma la xanaa nga jël ma. yaa ko dàq bëre. parce que alxuraan karim lépp lu ngànk lamb maa ko ëppale maa ko gën a wóor. yaa dàq xeex. ba dégg li ma la li ëpp la li ngànk lamb la la. Sa Thiès Zarko ci allure bi mu nekk yaa koy. allure booy ngay waxal ak allure koo xamante dafa nekk situation ba mu la ma la daanoo ay moromam. yan moromam. samay morom man ak ñi fa nekk ay ñoom guy gi bay bëri ñoom kan la fi daan. Zarko wul foofu yow. saa yi kii ñun ñaar ki ñu mag bàyyi moo ko daan mooy kan. monsieur mais Zarko soo première question ci yow laa koy jëmale. Fadam demal. sànq bi image bi di daw da nga màttu. waaw. da nga jàpp ne Sa Thiès li mu defoon mënu koo defaat. loolu da nga jàpp ne la Sa Thiès defoon mënu koo defaat. wallaay gis nga bu armée ciblée ñu waxoon si géri bi armée ciblée day arrière nii non Sa Thiès musta arrière mbër. parce que yàlla dina arrière maa la ko wax lan mooy tax mu musta arrière góor de. parce que kii yéen ñëpp xam ngeen jikko. li muy ratatati fii. bokkut ak li muy jëf. yaa ko wax. Salif ñu la lem saxul ñu la dara. Salif waa kii alxuraan kii su ma tëddoon nelaw mu waraan ma noo du ma daan. Sa Thiès kii ci diggante bi. xamul dara. waaw at yéen yëgali leen daal dafa nekk toog seen diggante parce que daa neex. mais kon Sa Thiès ñi nga boole daan ci lamb bu ñu gisee Zarko dina tëkku ñi nga boole daan ci lamb ak li nga def ci lamb lépp ñu gis Zarko mi tëkku la loolu nan la lay def tey jii. kii am 3 examen naa day trois examen yow Malick Dia laa ko mu toxal ñu ak kan dana fexe bu mu kuy tax ak kan yeggal leen yow doo xeex ak dama sa xeexal. dégg lu mu la wax rek indi la nga naan arbitre sama fóot ak sama loxo ak sama baaraam kan ngay xeex kan. waaw dama lay wax rek yow dama sa xeex. waaw nice Zarko su ma la déggee da nga suuf say tànk xeex ak Sa Thiès. kon Fadam dégg nga wax. Zarko su ma la déggee da ngaa ne suuf say tànk kii dafa sori dafa sori làmb ji dañuy ñëw bëri kii wax nga nga nax boppam daa wax li muy def moom lay nax. Zarko Sa Thiès mi gëmul ne di nga seen bagage su commission yooyu denc leen ko pour toi pour yéen c'est pas pour moi. Zarko Sa Thiès mi gëmul ne di nga suul say tànk jëmlante ak moom.
directeur. Zarko Sa Thiès mi gëmul ne di nga xeex ak moom. loolu problème am la. waa léegi yéen ñaar. mais Sa Thiès. lan mooy sa problème ak Zarko. salaamaaleykum signature de contrat dip lan la qu'est-ce qui se passe. sëkk ñu jàmm ci làmb. lu tax sëkk jàmm. lu la sëkk leen jàmm. c'est parce que loolu lañ dundee. arbitre bi nga xamante ne mooy siffler làmb bi. wallaay la si bu yéexee tuuti maa ko njëkk a bu wax kon ne sama làmb. kon yow ci kaw kii nga bëgg a ngay dem. dafa mën si ki doon doon leesoo. est-ce que ñëwee noonu ci Zarko wóor yow nga ne ci kaw kii nga jëm. ak yow. Salif kii diggante bi nga bëree ak moom gis nga évolution bi mu def. ouvrier doy booy yoo xamante ne amuñu mental maa ko guñu. ñoom nga fi jàpp di leen nax. kon ñi mu bëreel. ban moroom lu fi bëri. ñi ñan laa fi bëri. bu weesoo lu ëmb seen daal ñu gën a tim ci làmb ji nga xamante ni kenn sañu leen a jël ci àdduna man ñoom laa bëri. maa ko gën a baax. carrière yoon ay boy ñaar ay. carrière bu yoon bu baax maa ko gënal. kii combat bi toog fa amatul li muy def dara ci làmb ñoo ngeen naan ay. combat bi maanaam wul liggéey wax. combat bi examen yëpp da koo perdre. ndax lan ban ak ban. du mu tudd Malick Niang. waaw ak kan Boy Niang. ak kan Eumeu Sène. ak kan. ñett yooyu. moom nee na ñu ngi nee na mosoo bëri combat boo xam ne moom daa teel a doublé xanaa moom daa teel a doublé. mosoo bëri combat te du loo dee. avant muy dafa naan kii kon daa teel a doublé. man 9 combats laa bëri laa tegale 9 victoires moom ñaata combat la tegal kii 3e combat la daal kon xanaa da nga ko dàqee ko. mais Zarko Sa Thiès rek lay dépensé. non mu ngi koy dépassé man wax loolu yi ñaaw na trop. wax dëgg may naqari de. mais Modou Mbaye daa am lu ma dégg Sa Thiès ko damaa dégg Sa Thiès am lu ñu wax. dañu ko dee bëgg a posé question. lan la. mooy bu arbitre sifflé. waaw bu arbitre yéexee dina fël loxo bi kon Sa Thiès Zarko yow kii ma Zarko kii amul fit boobu. nga ne kan moo demoon mu daaw jiwaloo. nga ne combat bi kan moo doon a xeex. joxe ginnaaw kan moo doon a xeex. ñu remise la. man maa doon xeex moom mu daaw laa la. yow foo nar a xeex. moom moo daw làmb ji. yow benn doon ngeen mën a taxaw ngeen naan nanga kii bët bët la fi taxaw ne da koo dóor séquence ko amul. fii la fi toog di léppoon balaa firi léppi nax na la. yow moom naa la waaye man dama ñëw yow moom naa la barke alxuraan du ci kaw du ci suuf du ci dama ne digg. la yow. yow saa su su mbooloo ma leen nelaw foo ay wax na yooyu ça m'intéresse pas. yow mais ci jëf yow man ak yow jëf. barke alxuraan fu ma la orienté dafa ngay tëdd. mais Zarko ndax ñi nga daan ci làmb ak Sa Thiès bi benn la. Zarko xool ma Zarko la wax. Zarko ndax ñi nga mujjee daan ci làmb ak Sa Thiès mi ndax benn la. Zarko ndax ñi nga mujjee daan ci làmb départ ci mbay guy gi Baye Mandione Ada Fass Diène Kairé ndax sa relation moom ak Sa Thiès mi benn la. moo gën a nooy. ci loo ko teg. ci fan gisoo lii. ci lan la. ngànde bii nii. biiram léegi biiram bii nii. Zarko su ma déggee da nga jàpp ne yàpp doolu Sa Thiès fuuf foo ko teg. taful. waaw wuyu ma. xam na lu tax muy dóore. parce que dafa buux waa ji puusul. mu xam ne kii ëpp ma ko doole. bu ko defee suuf ma yàq làmb ji. bu ko defee suuf làmb ja. arbitre waroon na fi am. kii ba léegi laa xam ne. arbitre waroon na fi am lu jox ma autorisation pour ma fayu. parce que bugguma yàq moo tax. mais moom buux na ma buux ko mu xam ne mënuma buuse loo. Zarko bu yëkkati loxoom dóor ma. da nga bëgg wax ne yàpp doolu Sa Thiès. Faram dama la ko waxoon. waaw moom laa lay répété waat. loo ko waxoon. maa ko ëpp doole. aller retour xool ko nga wax ko. fan lay sëñ bi jaar maa la ëpp doole. aller retour kii maa la liggéey na yow. waaw. sama coach moo gën a wóor coacham sama coach. waaw moo gën a wóor coacham. waaw gis naa ko nag mu ànd ak benn tricheur bu mag. mu naan coacham la du ma wax turam. kooku am na benn mbër ma doon bëri barke alxuraan olympique lañ daan fekk su ma daan entraîné day jël téléphone am nit ko ci seetu bi pour mën a contrer pour jël sama entraînement ñoo koy entraîné. yaa ngi daw mooy entraîné. mais Sa Thiès. kan ngay wax yow. kan ngay wax. wuy leen ñoom ñaar ngi lijjanti seen problème. am na lu xam suuf. ku may entraîné man. parce que. wala da ngay sos da ngay sos. alxuraan sos ma. man coach la Saliou. waa bu ma sosee yàlla na ma daan nga daan may sos. du Mohamed Ali Ndiaye. voilà. du grand Ali Ndiaye. yaakaar ko. moom laa ko yaakaar. entraîné seul. nit musuma entraîné. du grand Ali Ndiaye. est-ce que moom la sax. loolu bu fa ñëwee damay daw. bu dee moom nee naa ñu mën a métti. buum nga yaakaar du grand Ali Ndiaye. est-ce que du coach si gox. kon bisimilah. buur. wuy la. je vous en prie. kii li muy wax nii. existé wul waxul na ko sa xanaa nga bàyyi leen seen xel yi ngeen foofu. léegi kii da koo créé rek. li ma bëgg a xam man. léegi Zarko ci sa carrière
jàkkaarloo googu mbër mu wax loolu la nag. wax ju ñaaw mu toll nii mbër dóor la ci sa kanam. Zarko moom muñ ko ñu xëpp la saw moom. waaye bu am na sifflet lay gën a métti. ay waay kii kanam bi dem naa ko daaj. Sa Thiès kii bu moytuwul dina ñibbi ñu ne ndax Zarko la wala du Zarko. ndax la ko wax. ndax la. kanamam bu rëy bii. wallaay lazim laa la wax. gis nga lii nii lu ko teg yëpp dinaa ko teg. bu am nga combat. Sa Thiès bu am nga combat. wallaay wallaay Saliou Sakho Sambali Mr Ball am nga combat. boobu mooy dóor man ba tëj sama kanam. mu doon góor mu doon góor ci man. la ilaha illallah. góor ma doon góor naa la jëlee ci ginnaaw ànd la ci kanam. kan matul góor. boo ma doon góor ànd bi dina sifflé amu fu ma jàpp tër la yow ku ma yow jéem ko mën a daan la su ma la jékkoon lu ma lay def. day askan bi maa la gën a nite maa la gën a yeewu voilà. Zarko fukki junni yoon voilà. Zarko li ma bëgg a laaj Sambali. benn xamituma Zarko tey. Saliou tey. buur xamituma sa mbër bi tey. waaw mais man mii. Fadam lu ko waral. non Zarko tey la fair play tey. daa fair play. Zarko. Zarko lu xew lan la. buur waaw. bés bii kenn du ko yàq. ndax lan. parce que sama bésu revanche la. la ilaha illallah. kenn du ma ko yaa yàq. ngi soog a bëre combat revanche. adversaire ñoo dul benn rek. man maa ngi soog a bëri ci sama àddina. adversaire yi dul benn rek. intéressé. waaw. Saliou yow déglul waay. kan laa gis dégg. nga combat yi ngeen doon wax. dama ko déglu waaw. bu ñëw si dama ko déglu. combat yi ngeen doon wax. waaw waaw. am na benn journaliste bu kàtt bu nekk fii. waaw. Abou Sefa. bu dee borom feer yi. Abou Sefa lu tudd. déedéet wax ma Abou kii bu ñëwee bu ñuul bii. waaw Serigne la bàyyi Serigne waaw. dañuy waxtaanoon il y a 3 ans man ak moom. waaw. mu ne ma Zarko yaa ngi tëkku saade mais bëggul bëri ak yow. mu ne ko Abou fii laa la koy waxee bindal par force dinañu bëri te par force dinaa ko daan te kii le 22 à 22h journaliste yëpp sama buntu kër la ñuy ñëw. maa la wax Sa Thiès. Modou Mbaye am nga droit réponse. Zarko nee na le 22 à 22h. journaliste yëpp buntu këram la yow le 22. daa am lu mu fàtte. loo fàtte lu mu fàtte. man nag du ma yem ci loolu. loo wax nga ni. 22h. dina fekk nettali naa ne ma ko daanee ba pare ñoom ñu seeti ko laaj ko noo daanoo. waaw nit ku gëm moom dëgg da ciy boole su ma ko daanee kii wax na waxam damay dégg ma naan moo ko daanee. Zarko baal martu bi. dëgg yàlla loolu la def ci gémminam. yow dama lay daan. billaay amoo akaam amoo doole bi amoo fit bi amoo bëri bi sa ngem boobu. bàyyi laa daa maa beneen jàkkaarloo. mais Modou Mbaye dafa mel ni am na Zarko. beneen jàkkaarloo. Sa Thiès daa Zarko. préparation bi mu préparé Côte d'Ivoire. da koo xam. Sa Thiès dafa mel ni ko xam. waaw Saliou waaw. mais kii moom li muy préparé nëbbu ko ndax li ci internet. nga ne. li ñu ànd di ànd maa mbër. Salif kii li muy def bu la doole de.